borom xaalis milliardaire mu fan lool man a jëlal mooy sëñ ba sama xol si jëlal mooy sëñ waaw loolu sëñ kon nag sant nañ bu baax a baax a baax di ñaan nag nga ñaanal bu baax wala ngeen ko ñëpp ngeen ko wala may nu ko ñu sëñ bi liggéey loolu tamit te teñee waaw li ma dama wax ne leen bu ko naan cari ko si topp jubal ñun am ko alal bi foofu foofu rek lañ sëñ mu daaw wala ñu doon ak taal man de mosu war a fàttali fu nit ñëwee di waxtaan sëñ Tuubaa foofu ñu dañ ko waaw loolu moo ko daw wax it mukk ne sëñ daan wax sëñ bi bu ne bu axee borom daal du borom daal waaye sëñ bi rek lay wax boobu sëñ baa ngi boobu sëñ baa man tey waxtaan bi ñu ne ko la rek waaye li muy wax yëpp borom ku ne leen sëñ bi nee na léegi waaw lan ko war a rek rek waaw leen sëñ bi nee léegi ci kanam am na guddi boo xam ne ak guddi boo xam ne day jur bu nekk toog ak góor ñi bu ñu si maa ngi woon fii ak waa ñu ma taw génn dama taw taw nga fay man man ngay nopp naa man ngay yaa daay wax waaw kenn bi la ma joxe lu mu bàyyi ma man baax yow yaa nga ba ci biir dara yoon daal di ko gën a moom la moom la moom ñu jël waaj loolu la suñu doomu la ñàkk daal da nga xam ne ko ko na ko dina ñaar sa suuf kon jàpp nañ suñu xol xam naa ak cant mu nga doon ma tey nga itam ñu ngi dara karam par bu leen ci bàyyi dara yóbbu leen ko ñaxal waaw keneen ñu xam ne deeru leen sëgal suba sëñ Abdou bàyyi dara soxna sëñ Abdou loolu de moom maa ko bëggoon a salaat waaye nag sëriñ bi ñun yenn yitte dong la ñam nga bëgg ñu fasal na ko mooy sëriñ ko sax ñu ak